Dibiterie Uba, pour la première fois, dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de am suñu marinade bopp am suñu cafka bopp am suñu secret bopp na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret noonu la dibiterie Uba amee ay secret dibi Uba saaf yàpp Uba méchoui Uba poulet Uba pigeon Uba pintade Uba bool Uba kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00 fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57 fa méchoui neexee mooy dibiterie Uba fa poulet neexee mooy dibiterie Uba te nag kaay ma wax la dibiterie Uba commandeel ñu livrer la fa nga ne bu la neexee tamit nga toog sa kër Korité defal say commande Tabaski defal say commande boo amee xew defal say commande booy dalal ay nit defal say commande nga xam ne dibiterie Uba dalay defaral méchoui bu toog doo defar dara dibiterie Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi. Little
allo woo ko bu ñëwaat woo ko woo leen ko Fall Mbaye si woo Fall ma ne danga dem léegi taxawal ma ñëw danga dem léegi mu nekk nii allo dama allo nit ñi gis nañ ko muy allo ma ne mais ma laaj la dara Fall bi ñoom lu tax ñu gis ko rek di Fall mooy dem dafa nang rek ñàkk dana ko allo léegi danoy fii yëpp ay kaña lañ mais sànni bu dinaa bëri nit ba xale yi may gis si kaw seen bi nag wala may mbir ah suñu waa kër kii la Abdoulaye ah mooy te nga wax sa tur ma dem Fall kii ñi ñee ngi seetaan léegi fi la taxaw yóbbu saaga na def lu ne la Allah akbar ay yow parce que yàlla yow yow allo fi de yow allo fi de
kontaan naa ci yow ndax gis naa ni ngeen ma doon leen maa jaare di gën a da nga baax da nga yow nee nee na tekk tabul xef moo la sàkk nañ ko xool lu fi nekk moo ko def mooy ñoom ñoom maa jaare Bousso yaay yaayu Bamba